mooy lan. Coro xam nga man lan moom mbir ci mbir mi. d'accord mu dóor yi de. mais ki mu dóor. ba muy taxaw di saaga. kenn ñëpp ne woon pat. wallaay maanaam bi dóor bi amee ñi ma dégg ñu tëdd di yuuxu. kee ba muy saaga di def ay mbiram. pat lañ defoon dégguma leen si. bien sûr c'est que man Cyril xam nga man naa fekk gi ci Sénégal yenn Sénégalais yi man moomu métti. réew mi dafa bëri ay hypocrite. bëri ay naa fekk. wallaahi man c'est ce qui me révulse en fait. ñee bu ñu taxawee di saaga. jël ay kilifa diine di leen attaqué di dal seen kaw kenn wax dara. léegi bu dóor bi amee nga gis seytaane yeeg borom làmmiñ ñu rëy yeeg ràmbaajkat yeeg ku ne jug tijji làmmiñam bu rëy di wax. wallaahi te ñee ba ñu saaga sëñ Moustapha Sy patt lañ defoon. patt lañ def. c'est-à-dire que loolu man loolu mu métti. encore une fois donc rafetlu ma dóor yi. parce que man dóor jigéen moom man vraiment kenn encouragé wu loolu. mais ba may wax loo xam ne mënoon na indi lii. mais dégg nga ñu yëkkati seen kàddu. bi dóor yi amee nag man après ay retaan dama toog di jàpp ma ni non man sénégalais du ma ko comprendre mukk. doo mës a comprendre sénégalais. fii koo fi laal xeetam ak ngëm-ngëmam lu la ca fekk yow koo fi xeebal ngëm-ngëmam ak xeetam maanaam fi mu bokk lu la ci fekk yow mais damay ñëw ba tey jii ci rambaaj yi nga xam ne ñu ngi génn di wax parce que bu ñu fàttalikoo en 2019 assemblée nationale bii fi ñu dóoree nii nee nañu Ami Ñibi Ndiaye maam Diarra Fam député Kader Ndiaye dooroon na ko fi ba mu daanu ci biir assemblée nationale bi alors que tolle bii lii am boobu amu ko woon mbaraanu kiiraay bu ñu ko dee wax bi sàng député pouvoir dafa bokkul ak bi sàng député opposition wala. benn la sax même mbalaan bee leen sàmm ñoom ñëpp kay. ñoom yem même droit. waaw ñoo ci yem kay. kon la moo tax ñu war a dégager ses responsabilités ci bu Mame Diarra Fam te boobu ak léegi 5 ans. mooy li ma la ci Ami Ñibi Ndiaye bi mooy li ma la doon wax ba mu yëkkati ko. mooy li nga xam nga yaa ngi dégg sax ñenn ñu naan non député bi dañ ko war a arrêté député bi mbéjaate dañ ko war a arrêté dañ ko def lii mais te pourtant dóore c'est pas la première fois muy am biir assemblée nationale te ñi ko def dara fekkuñu leen fi. c'est-à-dire que man après man dama toog ma ni man Sénégal man vraiment je comprends plus le Sénégal kii ba mu taxawee di taxaw kilifa xam nga man damaa jàpp ne Sénégal képp koy attaqué wala ngay saaga sëriñ. da ngaa bëgg a taal réew mi parce que fekk nit ko am mbooloo ñu bëri gëm ko yaakaar ko nga taxaw di ko attaqué. lu ne mën cee xew ay taalibeem bu ñu jugoon saaway fitna mooy am ci réew mi guerre civile déclenché fi. ku yëkkati kaddu yi di attaqué kooku dañ laa war a tegaat ci yoon. mais kaddu yi ba mu jógee déggoo kenn ku ci wax. bu dóor gi amee ñi ngi gis ñu tëdd di yuuxu ni yëpp. c'est que réew mi moo bëri ay naafeq ak ay hypocrite c'est-à-dire que dañ lay fekk ñu tey yet dina dóor au lieu que ki yor yet bi di dóor ñu ne ko noppil bàyyi li ngay def duñ ko def de. mais dañuy bàyyi boo commencé jóg ni da ngay fay rek coow li na kuri ci dëkk bi nag. Sénégal muy réew moo xam ne dañ lay tooñ ñi seetaan tooñ yi. billaay boo jógee ne da ngay fay ñu ne dañ lay yedd di la attaqué mais loolu dafa war a jeex ci réew mi. Sénégal yi dañoo war a xam ne ñun ñëpp ñoo fi yem. tey ci suba dafa am ku ma doon waxtaanal koo xamante ne dafa bokkoon kilifa la woon ci groupe socialiste mu ne ma jamonoy Abdou Diouf yu mel nii bu amaan Abdou Diouf da daan teel a yëkkati kàddoom pour artuñ nit ñi nee na observé nañ ko sax ci campagne électorale lu 93 ay wax yu ñaaw yoo xamante ne ñenn responsable politique socialiste yi dañ ko doon jéem a wax Ablaye Wade wax yu ñaaw yu tegginewul gis nga Abdou Diouf ba mu def bi meeting premier meeting